salaamaaleykum guys, salaamaaleykum la famille, salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk Gambie comme d'hab yaa ngi sa canal family 221 TV ak sa frère le Sénégambien boys Mr Thiam comme d'hab gars yi tey ñu ñëw ci actualité bi xool wax ci musique sénégalaise wax ci mbalax wax ci ki nga xamante ne mooy la personne Aïda Samb fi bi ñu ko gëj a dégg xaw na yàgg lool franchement parlant mais ñëw na ak benn retour boo xamante ni man je dirais plutôt que surtout retour lan laa koy tuddee sax benn retour boo xamante ne dafa ànd ak innovation retour bu am doole bu ànd ak innovation lu tax parce que bu ñu xoolee en qualité de musique am na benn innovation bu Aïda Samb indi ci li nga xamante ne mooy musique en qualité de d'image gis nañu clip bi vidéo bi c'est une vidéo vraiment extraordinaire mais dara balaa ñuy xuus gars yi dañuy xool lu ndaw ci li nga xamante ne mooy extrait jëkkër sama dem tey. ku la bëgg moo la sonal sama mbëggeel de la oh baby xool bi xamal na ma soo bëggee tamit dëgg li ngay dundu leneen la. noonu comme ni ngeen ko gisee qualité image top nickel je dis tamit ne chapeau à Reverse Studio ñi nga xamante ne ñoom ñoo réalisé clip bi Reverse Studio gars yi ñoom ñoo réalisé clip bi nga xamante ne booba léegi mi ngi toj jamono mi ngi toj àdduna mooy clip bu Wally Ballago Seck bi mu di bi Natural Love Reverse Studio ñoom ñoo ko réalisé Reverse Studio chapeau à vous gars yi gis ngeen lu tax ma jox leen intro bi lu tax ma jox leen ñaari maire yi c'est juste que dafa am benn message boo xamante ni dama ko capturé ci li nga xamante ni Aïda Samb mu ngi ñu koy woon mooy li may farlu rek su may def chronique boo xam ci rap la moo xam ci mbalax la c'est le message qui est important pour moi message bi nga xamante ni artiste bi mu ngi koy bëgg a véhiculer wala message bi nga xamante ni image yu vidéo bi mu ngi koy jàllale loolu moom ma amal solo wala innovation bi nga xamante ni gis nañ ko ci carrière artistique à travers produit bi nga xamante ni jox nañ ko tey bu ngeen xoolee début vidéo bi dafa am ñaari personnage muy benn paa ak benn mère juste pour wax leen rek bu ngeen delloo sama chronique bi ma doon def ci Natural Love bu ngeen xoolee maa ngi doon wax ci transition bi nga xamante ni am na ci clip bi bi ñoom Wally Ballago Seck di nekk ci kii bi ci appartement bi ak biñ fay transition biñ fay def ñoom ñuy dem ci fi nga xamante ni mooy le milieu naturel muy àll bi fii tam am na benn transition bu am solo boo xamante ni Aïda Samb mu ñu koy woon mais tamit mu ngi ñu siy jàngal mooy ni que ñaari mag maanaam père ak mère papa ak yaay wala ay mag bokk góor ak jigéen mag yoo xamante ni ñu ngi seetal Aïda Samb peut-être ñu ngi fàttaliku li nga xamante ni mooy seen amour enfance ba ni ñu jëmee nekk c'est cet message pour man bi nga xamante ni moom la Aïda Samb wala moom la vidéo bi bëgg a véhiculer lu tax ma wax leen loolu mooy ni que bu ngeen xoolee même ci fin bi c'est cette même transition qu'on voit dañu gis ni ci fin bi Aïda Samb ñi nga xamante ni moom mooy wëy moom mooy personnage la ci clip bi ak beneen gayen un jeune ñaari jeunes yu nga xamante ni ñu ngi jàppante seen loxo jëkk saa ñu am beneen transition boo xamante ni daf ñu yóbbu le bon daf ñu yóbbu ci le vieux ak la vieille wala le papa ak la maman mu nekk message boo xamante ni peut-être Aïda Samb bu ñu koy jàngal li ñu jàngal foofu mooy ne que mbëggeel dañ ko nekkaale ak moom ba keroog ñu màgget wala ba keroog ñu génn àdduna yàlla na yeex pour man c'est cet message important bi nga xamante ni moom la vidéo bi bëgg a véhiculer mais mu am beneen message tamit bu am important boo xamante ni ma dégg naa ko Aïda Samb tey gars ñu dégg rajo bi. ata ma toppate yow laa noo saaga ma door ma man yow laa noo yow laa. yéen a ngi dégg mi ngi noonu gars yi est-ce que dégg ngeen bu baax Aïda lu mu wax est-ce que dégg ngeen bu baax ma joxaat leen ko. yow laa noo ata ma toppate yow laa noo saaga ma door ma man yow laa noo. Aïda mu ngi ñuy renvoyé ci mbëggeelu démb suñu papa ak suñu yaay liñ doon muñee mbëggeel mais lu mu métti suñu yaay dañ daan toog lu mu métti dañ daan toog même bu ñu leen doon dóor bu ñu leen doon xas bu ñu leen doon wax lépp dañ daan toog parce que dañu naan te ñuy sëy ngir njaboot te ñuy sëy ngir jaamu suñu borom kër te ñuy sëy ngir suba njaboot gi mën a am barke boobu noonu yaay ji moo koy liggéey ci biir néegu seen mais avec cette nouvelle génération ñun suñu génération est-ce que loolu am na voilà la question que je me pose bu ma dégloo passage boobu dégluwaat sama ñu ci biir est-ce que cette génération bi nga xamante ni ñun ci lañ bokk est-ce que booy tey boo leen tegee baaxam tey ñu jël seen i sac ne la fekk ma sama kër yaay wala fekk ma sama kër baay kon dafa nekk benn mbëggeel boo xamante ni mbëggeelu deux génération la génération bu démb ak génération bu tey mu nekk benn message boo xamante ne Aïda Samb indi na ko message bu mbëggeelu démb ak mbëggeelu tey à vous de juger les gars yi maa ngi leen di xaar ci commentaire yi bi leen fàttali ñu may jëm gars yi ndax dafa am solo ko abonné gul gaawal daw abonné di bës cloche bi mën jot suñu notification saa su ne la famille comme d'hab Aïda Samb